Fouki fan ci wéru mars yemok fouki bakkan rot ci ay manifesté ci le président de la république Macky Sall jël ab dogal ngir rek amal ab day national mudi nakar ak tis wo xamanteni ci réew mi yépp ñokoy mettitlu lolé dina tax nak suñu rayab réew di drapeau bi ñu waccé ko ba ci digg bi ngir massaw ñi lorulé ci manifestation yi fi won niki ay bëss bi ñu genn gannaaw bañu arrêté won jital pastef di Ousmane Sonko fouki goné yo xamanteni yaakaru ëlëgu seenu wajur lañu tay ji ñu daané leen ci ay manifesté ci lo xamanteni sax mana mënu na ñak li nak sax dugulet way nak bi da ci raw laaj bi kay moy ndax tak der yi seen waref moy Fati Bakkan wala ar askan wi li tax ba askan wi amu jaxle ci seenu karange leg leg sax da ngay yakar ni nañu jité dañuy kokkoli askan wi deke di len note ak buntu xatal lepp nak ngir seenu intérêt bop rek ndax Fouki Bakkan warna rot ni rek bu fekkonté ni kilifa yi tel nañu jël seenu responsabilité waye sa suné rek faaw ñu xaar bo jandi dem ñu jël yett di door ci wati juuy ñu ngi fateliku mbeukki mi li ci Fatou Tiaye Bakkan ba légui mu melni président de la république déggul gisul wala sax yegul tisu reuy wowe mom président de la république Tiaye Kadom néna xamna bu baax jafé jafé ndaw ñi kon taxaw ci tembe nak day doon lu war ndax ay waxi kessé nak danaka da fajul dara baye cheikh diop cheikh koli famara gudjabi pap sidi mbay sadio camara mansour cham alassane bari Moussa Dramé, Bourama Sané, Modou Ndiaye, ñun ñep nek ay ndaw yo xamanteni ñoo ngi ñaké seenu bakkan gannaaw ay manifesté yi fi won ci dëkk bi lé tay ji nak ñu leen di fatéliko yalna bur bi téru leen ci aljanna firdausi.